ndax kër gi nu nekk dafa ñàkk solo ba suñ boroom bu ko peesee ci bëggam laafu yoo mooy gën a diis àdduna kon laafu mu yoo la suñ boroom gën a itteel ci àdduna ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe kon képp koo xam ne sa dund xam nga li ci ëpp jox ko àdduna ji nga xam ne laafu yoo ko gën a diis wacc fa nu jëm te muy lépp boo geesoo sa gannaaw da nga am kersa da nga ko am ci bu génn ci kër gi taxawee àdduna waxtu wi ci nit di génn àddunaa ko gën a soof ci àdduna balaa soof dëgg nit ki di taxaw ci tànk génn ci toll ci sukuraat boobaa lam gënoon a bëgg ci àdduna lay gën a bañ loola lay gën a ragal loola lay gën a rus ba du bëgg mukk ñu ne ko sax sa jëfa wala yaa ko defoon waaw nit ki du fi jógee pas-pasam lay njëkk a gis teg ci ay jëfam mu faral nag kon xam ne war nañu ñuy faral a daje di waxtaane diine di fàttaliku di fàttalente di beesal suñuy xol fàttaliku fa nu jëm di fàttaliku gàttuk àdduna ak woyofam ak ñàkk soloom ndax war mooy jikkoom te du ci jóg bukk ci ko war mu war la ku ko warul it mu war la di fi nit ñi gën a fonk dañ koy bàyyi te mujj lu ñaaw lay doon mu dig loola kon doomu aadama waxtoo xamee ne taxaw na ci tànki dem janloog li mu amoon ci adduna lépp xam ne fi la koy bàyyi ñeneen a koy jëriñoo waaye dootu doon moom li mu gënoon a bëgg lépp mu xam ne génn na ca jeexal na ca diggante boobu mat nay seet xam ne kon bànneexi adduna ak teraangay adduna lépp bu sukkuraat tàmbalee mu jeex lépp jeex na wan gannaaw rek nit ki dootu si jëriñoo dara léegi li na ci kanamam nag mu ngi aju ci ay jëfam ak yéeneem rek a des yéeneeg jëf nag ngëm mooy balance bi koy peese ndax innamal a'malu binniyaat innamal a'malu binniyaat jëf mu ngi màgge mu ngi baax mu ngi rée mu ngi amee toyaaba ca na yéene ja ko dicté rek na mu demee jëf ju àndul ak yéene jëmm ju àndul ak roo la am solo ci daje bi nag ngeen sàkku ci ñu waxtaane ci loo xam ne dafa mat a waxtaane loo am solo lool mu di xasaayid yi nga xam ne moom la si Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu bind mat a waxtaani la ndax kummalul awliyaa yi kenn ku ci nekk da nga am wet goo xam ne moom nga jagoo Sëñ Tuubaa nag am wet gum jagoo koo xam ne wet gu ñu ko ñee la moo di suñu borom tànn ko mu nekk xaadimu rasul ndax mboolem martaba bu mu doon man nga di fukk la téeméer la wala junni la nanga mi nit jaar nañ ci martaba boobu amee sañ-sañ ba amee man-man ba kàttan nga bëgg yàlla ba seen xol jeex yàlla bëgg leen bëgg du toll leen martaba ba ñu taxawee nga xam ne ku ci nekk da nga taxaw taxawaayu suñu borom xalifatullahi fil ardi yaa ko taxawee boo ne suuf si tàkkal mu tàkk boo ne géej gi tàkkal mu tàkk suñu borom jox leen ko ñu boole kook yarute gu mat sëkk teggiinu ci kanamu yàlla ba nga xam ne du ñu ñaan dara lu jëm ci àdduna ñu dénk leen al ismul azim al azam muy tur bi gën a màgg ci tur yëpp a màgg waaye dafa am gu wet nga xam ne tur woowu boo ne woon jant bi bul fekk ndax du fenk nga am teggin ci kanamu yàlla ba doo ci ñaan dara lu jëm ci àdduna li nga ciy ñaan lépp lu jëm àllaaxira la ndax moom rek moo ko jar te duy teggin nga ñaan ci dara wala nga jëfandiku ci dara lu jëmul àllaaxira Sëñ Tuubaa nag wax ne tawaytu tariqa al qawmi waqta imtidaaxihi wali qad qada al xaajaati bi rawdi wal basti tawaytu tariqa al qawmi waqta imtidaaxihi wali qad qada al xaajaati bi rawdi wal basti buñ ku ñu defal xaas nga xaas mooy lu kenn nit jagoo
te kenn fekk ko ca liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fànn yu bari dafa am solo jullit ñëpp def ko saxaaba yëpp def ko mu am ca wet boo xam ne ña ko jagoo la ñu tudde ñii liggéeyal yonent bi moom nag mu dikk ne mulkul aali baaqi alqadim jaalani asna xadim liman lahu fadlun yadum sànni fit xidmi nguur ak aji kawe ji ci fi dul jóg mukk te tàmbalewul fenn def ma féete kaw képp ku liggéeyal yonent bi moo ko wax de jaalani asna xadim liman lahu fadlun yadum jagle boobu mu am nag ci xasida yi xam ngeen ne xutbul xaw si yu ber seenu yoon di woo bindee fi di leen jaarale ci yoonu jëpp yi siiw ñëpp dañu nekk wàllu nekk aalim nekk abid ba noppi di shérif deret yi benn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir deretam di daw ci ñoom ñuy sëtam doom nag ñaar la doomi ruux ak doomi yaram doomi ruux ak ko gën a dëgër ci taxoon Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam ne ku judduwaatul doo ànd ak noonu ku judduwaatul duñ la ubbil malakuutu samaawaati wal ard judduwaat mooy lan mooy jébbalu wacc adduna ca gannaaw jox yàlla sa lépp jublu yàlla akub yonentam ak diine ji akub xaritam loolu mooy judduwaat ku judduwaat shahid nga shahid mooy lan boo gisee alquran ne wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquna farihina bima aataahum min fadlihi wa yastabshiruna billadina lam yalhaqu bihim min xalfihim allaa xawfun alayhim wa laa hum yahzanun shahid mooy nit koo xam ne bu génnee adduna soxlawul sang ndax adduna medd la moo xam ne ku ci sa loxo laal da nga raxasu ci zahir ñu raxas la ci baatin raxasu bi ci zahir mooy boo fi jógee daañu la sang daañu raxas ci baatin moo di bu fekkee ne bàkkaar topp na la boo naree texe suñu borom benn mu teg la ay tiis ci adduna ci sa dund mu di ñàkk wala mu di tawat wala mu di am lu la naqari benn li la naqari nga am ko ci sa jëmm wala ci sa alal wala ci sa njaboot wala ci sa doom yooyu yëpp di wàññi bàkkaar yi di am póot moo xam ne daf lay fóot boo demee ba dee jot te póot moomu setul ñu diisal sag dee mettil ko sa sukuraat metti mu set bàkkaar yëpp set nga bokk ci xarit suñu borom yi jëm àjjana naka noonu la safaan bi def shahid bi nag mooy ki nga xam ne dara taxu ko ci àdduna ndax bu muy génn këram dafa fas yéene dee ci yoonu yàlla mooy ki joxe boppam may boppam yàlla wala xaritu yàlla àdduna xolam génn na ci ba set dara ajuwu ci kooku bu deewee càngaay yiñ ko sàngee koy seede ëllëg ci kanamu yàlla bu dee ku doon jihaar deretam di ko takkoon niñ ko reyee ak yére xare yi ñoo koy seede yomal xiyaam ndax dañu ne yomal xiyaam ñett yi ñuy peese bu ci gën a foor deret yi ñoo ñu doon jihaar ci yoonu yàlla seen deret jaam ko ci yàlla yi ragal yàlla dëgg ragal su nit ñi nelawee fay ñuy julli seen rangoñ ji di sotti ko rangoñ yooyu ak deret jooju dañ koy peese daa yi ulama yi nga xam ne ñooy bind ngir di jàngale lislaam de xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi li yàlla bëgg ak li mu tere daa jooju ak deret jooju ak rangoñ yooyu la ñuy peese yawmal qiyaam boo gisee ñu ne ñi doon xare Badar purit mi génn ci seen gémmiñi fas yi buñ ko peeseek wàlliyu purit ñu wat ko ba ñuy génne seen kër dañu mayoon si yàlla seen lépp seen dund fasatu ñu yónnee dellu si kenn ku ci nekk di ñaan yàlla dee ci xare bi ndax yawmal qiyaam nga dekkaale daraja joojule moo tax sëñ Tuubaa ne waqaani al mawta wal amraad yarfauni bi ruuhi wal jismi lil jannaati war raaxi ñu ne nag gannaaw nit ki dafa war a judduwaat mooy am mbaay boo xam ne mbaayu ruux la
ndax yow ma alastu la suñu borom boole woon ruu yi xeetoo yëpp ni nga xamee ne picc bu sabee picc rek a koy tontu nag bu xar bu meemee wala nag bu mbokkal waatu rek koy tontu ruu yi nga xam ne ñoom la suñu borom dooleel woon ñu war a xettali ëllëg ba ñu wootee foofee la leen ruu yi xeetoo ak ñoom wuyu kon taalibe yi ñooy xeetu sëriñ bi ñu war a xam ak dundam nam dundee woon nam doon def xam li ko yàlla jagleel xam li mu digle ak li mu tere roy ko ci biir ak ci biti ca kem na mu yàlla ci ñoom nañ ci ca lañ ca àttan mu bind xasaayid yi di jagleem goo xam ne moom rek ko moom ñu defal ko ci bépp xeetu jaamu yàlla bu doomu aadama masa jaamu ba lislaam dikkee ci àdduna ba ba ñuy taxañ mufta bi xasida bu ci nekk ak xusuusiya ba mu ca def ak bañ ko ca defal ak lañu ca may képp ku koy jàng te joxe sarti jàng ko loolu mooy lan xasida yi bu ñu jàppul bul benn par benn mbooleem xasida yi sëñ bi sax xam ngeen ne teqantal na ko nee na ñetti xaaj la xaaj bu njëkk bi mooy li mu bindoon bi mu daata dem ci géej gi léeg ne loola nee na suñu borom nanguwu ko suñu borom nanguwu ko mooy suñu borom daf ko nangu waaju jàng ba am xam yàlla bëgg yonent bi topp ak bëggam ak xiram di wut tuyaaba di ko tagg nangu googu la ko tagg te loolu du dara fi moom moo tax mu ne lim bind bi mu demagul ci géej gi suñu borom nanguwu ko lim bind ci géej gi ba bi mu delsee ba nga xam ne ca déwén sa lay mu ci jóge ci yéen bu di ama shahid na bi karam suñu borom nangu na ko defal na ko ci lu kawe njort te xasida goo ci jàng tuyaabaam am na tuyaaba di ñu ko mën a néew leen di ko tàmbalee nag foofu ci ama shahid na bi karam ba biñ fi jógee suñu borom yëkkati ne ko ci daraja joo xam ne moom la suñu borom gën a sopp ci wépp bind wu nit bind bu alxuraan wéyee kon ak xadis leneen lu keneen bind loolu ci gënal suñu borom nag li mu gën a bëgg kon ku ko cay jaamu boo ko sellalee yaay ko ëpp tuyaaba ci jaamukat yi bi ci nekk nag ci mboolem xasida gu mu ci doon moo di raxas nit ki dindi ci moom yépp jikko yu bon xam ngeen ne nit balay am fat si diit yi nga xam ne ñetti téeméer rek fanweer ak ñett lañ ci doomu aadama nga xam ne dañoo wert ci bu leen borom basiira di xool xam ne si dit gu ci nekk dafay xëcc ci jëme ci texee di ci xeetu texee di mu doon xasida yi day raxas nit ki soppi couleur si dit yooyu la si diitu kañaan si diitu tayel si diitu bëgg adduna si diitu bëgg daraja si diitu fen si diitu rambaaj si diitu sopp lu lay lor si diitu ñàkk a maaru si diitu ñàkk a muñ ba si diit yooyu yëpp jeex xam ngeen ne jaam bi suñu borom nar a yërëm day rocc ci ndànk ci moom si diit yooyu def ndax pays ba ku ànd ak salteeg sobe doo fa dugg te salteeg sobe ci baatin la ñuy wax waxuñu ci zahir salteeg sobe ci baatin mooy jikko ju sharia bañ nit koo xam ne dindi woon nañu sa jikko yu bon yëpp ba mu des añaan wala ba mu des bëgg adduna wala ba mu des bëgg daraja wala ba mu des mbañeel noone am sàq benn jul boo noonoo ngir lu xew sa digganteeg moom boo jubee pays ba ñu ba max la doo àgg dëkk dañ lay dàqu jikko yooyu nag bu fekkee ne suñu borom na mën a ci jaam bi xëcc ko ba mu àgg ca daraja yu kawe benn dafay sikkar tur yàlla wala muy jàng alquran wala muy jihaar wala mu dëkkee julli ak koor wala mu dëkkee zikr wala fikr suñu borom day rocc ci ndànk di ko yool si dit gu wertoon weex wala mu bëla wala mu jaune ba si biir yooyu jeex mu soog a am fatx fatx nag am na al fatxul akbar ak al fatxul asgar al fatxul akbar borom fi mu toog jën yee xeex ca géej ga day jàlloog ñoom mën leen a atte sànq leen way dox ca kaaba ga mu toog fi mu toog mën ko faxas mu dañ
day jànloog li nit ñi denc ci seen biiri néeg ci seen i walis ci seen i armoire al fathul akbar boo ko amee da ngay daje nit ki gis li ñu bind ci jéem texe la wala texe di wala nga xool la ko ma ko gis ña ca texe di ak ña ca texe yooyu yëpp ahlu tasawuf lu leeral nañ ko mu ne nag xasaayid yi day dindi dikko yooyu la ndax ni ma waxee ne taalibe bi xeetu sëriñ bële bu fekkee ne sellal na lii problème bi nag mooy ndax sëriñ bi nangu naa sa taalibe nan ngay defit ba am rafet njort ci ne nangu nañ sa taalibe loolu lu ñu war a waxtaane la waaye daañ njëkk waxtaane xasaayid yi boo si jëmee te bëgg cee jëriñu naan nga war a def li nga xam ne mooy li ngeen laaj nit ki fu mu ko mënee na ànd ak njàpp na ànd ak njàpp bu ko mënee jublu penku bu fekkee ne nekkul kuy jàng ñu di ko déglu lu dul dafay jàng ngir soxla wala ngir jege yàlla wala ngir am tuyaaba wala ngir far ay ñaawteefam juble penku delloo si jëmmi sëriñ bi ci ni mu ko imaginé ak li nga gisee problème li nga dégg ñu di ko wax nga teewal ko ci sa xol nga teewal ko ci sa xol jàng xasida gi ànd ak teewlu gu teeng goo xam ne dañ koy yëg ci sa xol yëg ko ci sa yaram yëg ko ci sa cër yëpp xasida yi turu yàlla la woo xam ne day raxas nit day àggale nit it ndax lim ne kitaabati tafuuqu cheikhu tarqiya kulli xayrin wa suuq dama bind koy sëriñi tarqiya yi ak sëriñi tarbiya yi kon xasida yi daf ko fee wacc ngir muy tarbiya ñennat di tarqiya ñennat tarbiya mooy li ma leen waxoon ci dindi jikko yu sew yooyu le ak yu ñaaw yooyu le tarqiya mooy yéebe nit ki ci yàlla moom la ahlu tasawuf di wax taxliyatu wa taxliya ak taxliyatu mooy raxas ndab li ba mu set ba ñam woo ci def mën ko lekk taxliya mooy sotti ko ñam ba mu fees wala ndox ba mu fees ahlu tasawuf diggante taxliya ak taxliya dañu sàkk ay yoon yoo xam ne ci la nit ki jaar sàkk ay sàkki defin nit ki di xiifal boppam di maral boppam di wéet di tudd yàlla di jàng alquran di sikkar di xalaat ak mujjëm fu mu jëm di xalaat sukuraat di xalaat tiisu bàmmeel di xalaat laaj toobi munkar ak nakiir di xalaat bisu dekk bekk taxawaay ba ak tiis wa di xalaat jéggi siraat di xalaat ajjana ak safara ba loolu sax ci xolam mu dëkke ko sopp nañu buy tudd yàlla muy yëkkati baaxam ba cëram yi noppam di ko dégg cëram yëpp di ko yëg loolu la du dañ di ko raxas ba mu set du duy ko ba mu fees taalibi bi nga xam ne day jëfandikoo xasaayid yi xam ngeen ne jàng alquran ak sikkar turu yàlla ak jàng xasida yi bu ci nekk am na loo xam ne lii nee na fii te néewul fii ci xaqi ñennat xam ngeen ne alquran am na ñooñ dañ koy jàng aaya yi ak xaraf yi ak baat yi di leen rëbb xam ngeen ne kooku jàng alquranam musiba la bu fekkee ne loolu foog na ko si boppam ba bàyyi jàng alquran nag musiba mu gën maa mag a ngoog loolu nag la iblis bëggoon alquran ki koy jàng mu di rëbb mooy kan mooy ki nga xam ne gëmul li alquran wax te li mu digle du ko def li mu tere du ko bàyyi kooku buy jàng alquran it du ko jëriñ dara dafa war a raxas xolam ba imaanam wér mu dellu si nag di jàng alquran ndax jàng alquran moom du wàcc ci kenn bi ñu laajee limaam Xasaali radiallahu taala anhu jàng alquran kañ lay wàcc nit dafa ne du wàcc kenn nit ki feeg àggul ci xar-xarle bu fekkee ne àggu ci nag waxtu wu nekkee ca xadratul quds ci pii suñu borom tabaraka wa taala ndax xadratu baxtin ku fa nekk da ngay wedam doo xamante dara bu boobaa jàng alquran wàcc na la waaye waxtu muy génne ca pii ba rek mu daan lay waraat ndax al ismul azimul azam bi nga xam ne moom laa doon waxtaane sànq ci ñi ko am ni ñu demee sax ku ko am boo bàyyee jàng alquran wala nga bàyyi salaatu ala nabi sag yàqule lu jege la mën na am mën na ñàkk waaye lu mën a nekk la ci yow ñu ne kon jàng alquran nag tuyaabaam xajul fenn ndax limaam Ahmad ibnu Hanbal bi mu génte gis suñu borom azza wa jalla daf ko laaj ana lu la gënal ci loo xam ne lii lépp nit mën na la koo jaamu ngir jege la mu ne ko jàng alquran mu ne ko jàng alquran xanaa te fekk nga dégg maanaay mu ne ko nga dégg ko nga ñàkk koo dégg yëpp kon nag boo déggul alquran ji li muy wax teggin yi ci war ci teggini zahir ak ci teggini baatin boo ko matalee kenn dootu la ëpp tuyaaba
te am na nga xam ne day jàng alquran du ci xam dara waaye matal na sàmmante na ak xaq yi ak charte yi muy jàng ba bu koy jàng day mel ne mi ngi koy dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu di ko jàng bu muy ci loolu ba buy jàng alquran day mel ne sidna Jibril la jàng lool muy jàng alquran bu bañiwul day wéy ba mel ne suy jàng alquran moom tuwam day mel ne suñu borom tabaraka wa taala mooy jàng alquran mu di ko dégg kon alquran dana yéege nit waaye am na xatar dafa bari yu mu laaj nit ki bu koy jàng teewlu gi dafa war a ànd ak am tiit ak yëpp màggaay suñu borom gi jox ko teggin yi ca war xelam bañ a dem ci leneen mu ànd ak mu laab jublu penku di ko jàng charte yooyu ñu ci def fekkente ne nit ki nga xam ne mu ngi jàng xasaayid yi itam wala muy jàng xadiis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam loolu yëpp a ngi ci ndax fóot moo waxoon ne moom la xasaayid yi di fóot nit ki ndax tarbiya la ak tarqiya ni ko sëñ bi binde yooyu ci xasida yi la nekk boo ko saxoo jox ko noonu xaqam mu dindi si diiti texeet yi ci yow yëpp ba mu deñ ba set boo wéyee mu duy la ba nga fees gannaaw loolu it nag téewul xasida bu ci nekk am na jàkleeg boppam xasida googu wax naa ko ba tey ci ay conférence ihsaanal ilaahi googu sëñ bi wax na ne taxaw na taxawaayu bépp xare bu nit ñi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko xare ngeen nekkoon xasida googu tuyaa baax kenn xamul nu mu toll waxoon naa leen sànq mag ñi doon xare Badar seen daraja fa mu toll te xam ngeen ne saxaaba yi kat ñoom ñi tëral lislaam ci seen deret ak seen alal képp ku jaamu tuyaa ba ja fekk leen fa nga xam ne loolu moo tax ñu ne saxaaba yi kenn mënu leen a jot nit mënu la baax ba jot leen ci jëf nit nag mën na leen a jot ci daraja ndax daraja moom mu ngi aji ci tabag yàlla rek moom yàlla lay neex rek mu jox ko nit waaye bi nga xam ne sëñ bi neen dafa woor ba ngoon jant so mu ñaan suñu borom mu wan ko tuyaabay xeeti jaam yàlla yépp mu gis tuyaabay ahlu badrin gën cee màgg moom laa misaal léegi ne boobu ba léegi bañ fi jógee ba léegi jaamu gu nit jaamu tuyaaba ja fekk ci leen ba ba addinay tukki ba ba lislaam di jóg ci kaw suuf si mu gën cee xemmem tuyaaba jooju mu fas ko yéene sàkku mboolem pëbbul xaw si bu fi nekkoon jaar na ci yow kenn amul sañ-sañu joxe ko ndax kenn amewu ko ci bi mu laajee suñu borom wax nañ ko ay yooni yoon bi mu laajee suñu borom ba mu xamal ko ne daf koy jaay mu laaj ko ndax sañ naa xam njëg gi ba mu ko xamalee mu di nattu yoo xam ne nattu yonante ya jëkk ya la woon ku ko mas a laaj ci xejj yàlla yi bu ñu la ko waxee nga wan ko gannaaw moom mu ne téeñu ne ko ñu def ko nag xaadimu rasul loolu moo tax mu wane ne xad surtout bil muxtaari kal jaaree ni nee na mujj na mel ci yonent bi ni ñaar ña dëkk ak ñoom sidna Abubakar ak sidna Umar ñi nga xam ne ñoo gën a nay mbir ci jullit ñi bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wéyee liñ ko defal lépp nag li ci gën a bari mi ngi ko def ci xasida yi xasida googu nga xam ne mooy saanal ilaahi loolu ma ci wax naka noonu Mawaahibu Naafi' waxtu waa xam ne bëgg nga may adduna ak may àllaaxira nga xam ne may zaahir ak yu baatin dana ci ànd nga xam ne ñaan du nangu dana ci ànd Mawaahibu Naafi' moo ci gën a gaaw ak jànginam nga def teggin yi ci war ni ma ko waxee woon rek fekkee ne am nga aajo ju la jaaxal rabbi maa yasrahu lladaana qad fajaa fekkee ne bëgg ngaa mucc ci ay nit ak jinne wallahu ya'simuka mina naas jooju waqaani xafiisun qaahirun jalla maani'u jazbul quluub bu fekkee ne bëgg nga suñ boroom not ci yow jikko yu bon yooyu xëcc sa xol ba mu nekk ca xadra ba nga xam ne foo toll yàlla nekk sa xol ak yonent bi ak lislaam ak sëriñ bi nga xam ne mooy sa wasiila na nga faral di jàng jazbul quluub mu waxtoo rek ngeen jégal ma kat dama xaw a fanaan di Touba ci waxtaan wu demee nii xam naa nelaw tuuti ngir ma récupéré waaye nag yàlla dogalul nelaw ma ba tey itam nag ma dellu si fi mu ne ma xaw a sonn gëmmentu ma di leen jégalu bëggoon naa waxtaan wi yàgg lool xiir naa ci loolu it moo ma tax a ñëw wax dëgg yàlla daanaka mënu ma ko woon moom doo nga ma tax a jóge foofu it ba ñëw kon nag maa ngi leen di gërëm di leen sant ndax lii moom lu baax la ndax jamono ji nga nekk ci la gën a amee njëriñ ndax jamono ji fëkk na nit ñi ndax fi mu nekk nit ñi
tànk bu ñu séqi intérêt tax intérêt nag muy intérêt muy passion bu jëmul ëllëg day yàq nit ki yàq réew mi ndax réew bu fekkee ne kenn ku nekk sa intérêt bopp rek nga seet kenn seetatul lu baax ci julli ñi wala lu baax ci réew mi wala lu baax ci nit ñi réew moomu ma ngay bërëngu jëm ca kan mu xóot ma ca kan bëgga lay daanu te nit ñi dong ñooy baaxal réew ñooy def réew lislaam nag lu dëgër la réew moo xam ne am nañu lislaam dëgg bëggam seen baatin ak seen zahir day rafet bu fekkente ne xamal nañ leen lii lislaam te ñu xam ko te jëfe ko xamu nag buñ ko waccee fee fàtte ko topp seeni bakkan boo gisee réew yu wuute Sénégal yi bu wuute réew yu bari mooy ngëm gi dafa dëgër te sax li ko fi defit gannaaw yàlla mën nañ ne sëriñ su baax si fi nekkoon te farlu ndax te ñu gëm leen waaye bu fi sëriñ su baax si bu ñu fi nekkoon itam te farlu def lépp te nit ñi joxuñu leen seen bopp wala wóoluwuñu leen itam duñu nit ñi duñ ci jëriñu kon itam day mel ne yeneen réew yi rek boo giseen ku mel ne Montesquieu benn philosophe XVIIIe siècle di wax naan pour légiférer dans un pays il faut tenir compte de la nature du sol de la religion du climat moo di am nañu erreur yu ñuy def moo di dañuy roy réew moo xam ne mu développé la te ñun dañoo sous-développé ñuy roy réew mënu bokkulul aada waruñoo niroog ñoom ay loi sax fu mel ne Amérique masalan nga xam ne da ngay gis waaju drogué ba xamatul fu mu nekk jàpp soxnaam di ko dóor ba bu ñu intervenir lu daf koy rey te yoonu kenn du ca nekk benn waaye am yërmande dem làqu ci anonymat lay téléphoné police ñu ñëw bu dul loolu day dee ñooñu buñ nee góor ak jigéeneem buñ nee droit wu femme mais góor ak jigéeneem sañatu koo def dara loolaa tax waaye nun loolu néewul fi nun ko kon du suñu loi ndax nun dañoo gëm l'islam nag boo ko gëmee lépp loo xam ne luy xet li mbindeef yi la luy yëkkati réew la luy baaxal nit ñi la l'islam rek mooy ci jiitu ñëpp te lépp lu ko xaw a nuru ci beneen réew itam te appliqué wuñu ko ni ko l'islam santaane du jëm fenn day daaneel réew ma day daaneel day yàq nit ña day bonal la fa nekkoon l'islam moom mooy dindi ci nit bëgg intérêt ndax li mu yéene boppam la yéene jullit ñëpp bu wéetee day ragal yàlla bu wéet li ko ragal yàlla bu dee àtte kat kenn mënu koo ger ba mu àtte lu dul dëgg bu dee jàngale kat dëgg ak jub lay def ci xool yi ñi muy jàngal bu dee xaadi ji àtte noonu bu dee soldaar noonu bu dee limaani jàkka noonu bu dee sëriñ noonu lépp loo xam ne jógewul ci yàlla doomu aadama rek ko xalaat te bu walaabalee day walaabal ci réew mi mu nekk ci jamono booba bu jamono ba weesoo wala nga dem ci beneen réew dootu walaabal l'islam rek moom sharia am walaabal fu nekk fépp foo xam ne dem nañ ba critiquer atte yoo xam ne l'islam ko atte woon gis nañ yàqu-yàqu ya walakum fi qisaasi xayaatun yaa ulil albaabi la'allakum turhamuun walakum fi qisaasi xayaatun européens yi ci ñàkk xam l'islam dañoo critiquer ba tey loolu amputation maanaam dog loxo aji sàcc buñ ko fi defoon ñaari yoon kenn dootu sàcc walakum fi qisaasi xayaatun nga jam ñu jam la kenn dootu mooy li ñuy wax la loi du talion yooyu yëpp day